alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Taif jot na fa am coono yu dul jeex te coono yooyu giseen ngeen ko moo di ne sànni woon nañ ko xeer boole woon nañ ko ak i dof boole woon nañ ko tamit ak i xale waaye teewul ne moom da doon ñaanal waa réew ma yàlla bañ leen a mbugal yàlla bañ leen a alak daan wax ni allahuma ihdi qawmi fa innahum la yaalamuuni yàlla na leen yàlla jubal ci yoonu njub waaye gis nañ fii tamit ne am na beneen xew-xew te moo di ne kër zalim te mooy njabootu zalim tàmbalee ko ci Adi ak ibnu Buhaysa seeni doomi bàyyee ñu ngi leen di fexeel ngir gëm gi ñu gëm yàlla ba jotoon nañu bëgg a rey Adi waaye yàlla dogal mu dal ci ibnu Buhaysa bi muy laata génn àdduna moom ibnu Buhaysa moom ngeen mujjoon gis nee na woon Adi yow sama mag nag ma jàppal kii di Nawaara te itam nga nuyul ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñu ñëw seet fan la coono jullit yi toll ak fan la yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam toll. kon nag xam ngeen ni Nawaara wax dëgg yàlla am na njàqare ndax fi mu nekk jëkkëram moom la ñu rey mu ibnu Buhaysa li jullit war a def saa yu mbokkam amee nattu ak tiis ñu ñëw di ko dalal nee na ko bul jàq adduna ci boppam dund gu néew la kon nag muñal yàllaay dogal li mu dogal war nga koo nangu te tamit dogalu yàlla kenn mënu ci dara Nawaara gis ngeen li jëkkëram di dee yëpp nee na waaw yonent bi mbiram fu mu toll Nawaara yonent bi rek la bëgg alayhi salaatu wasalaam saan soxna si nee na ko yonent bi ngay laaj ba mu demee Taïf ak la mu fa daj ci coono ba tey delluseegul Makka ndax mënatul dugg Makka lu dul kenn dal di koy protéger bu dul loolu du dugg Makka loolu tax mu ne man day gëm naa yàlla waaye nag yaakaar naa ni yàlla dina dimbale yonent bi alayhi salaatu wasalaam soxna si nee na ko yonent bi duggagul Makka waaye mu ngay waxtaan ak giir yëpp ci mbirum lislaam ba mu yegg si Makka te li ma wóor man wóor na ma ni yonent bi leer googu ko yàlla dénk muy lislaam dana jolli waaye ñu ngi waxtaan ci mbirum Abu Lahab nee nañu ku ko gën a bon amul bi Abu Talib génne àdduna yonent bi deseetu fi kenn ku dul Abu Lahab bi nga xam ne moom ak Abdullahi ñoo bokk moom ndax la mu waxoon def ci génn nee na woon Abu Talib dee na waaye maa fi des danaa dimbali yonent bi na waar a laaj loolu soxna si ne ko Abu Talib li muy wax yonent bi léegi mi ngi wex metti ndax mu ngi naan yonent bi am na lu nekk ci moom mu ngi naan yonent bi wérul te loolu wax dëgg yàlla coxoram ak mbañam rek moom moo ko waral tax Fatima tam mii daal di ne yonent bi coono bi muy daj lépp mi ngi ko daj gannaaw Abu Talib gannaaw Xadijatu yi tamit waaye nag Nawaara nee na sama xol metti na ci li ma dégg ne yonent bi daj na ko waaye waaye waa Qurayshin lu ñu mën a wax yonent bi lu ko war a metti lu ñu wax yonent bi rek ci ñoom la nekk kon mënuñu ko teg dara lu metti waaye nag dinañ naan ndokk ndax ki ko doon dimbale di Abu Talib ki ko daan taxaw di Xadijatu génn na àdduna dañu naan ndokk Fatimatu nekk yonent bi boo ko gisoo ci principe yi nga xamee ni moom la ko yàlla jox mu yore ngëm gu dëggu ànd ak xol bu dal ànd ak fit wu dal yaakaar naa ni lu mu yàgg-yàgg dana am ngañaay akuk ndimbal ci kaw ay noonam kon kooku boromam du ko fàtte ndeysaan ndaw si daan boo gisee ni yonent bi di dékkoo coono bi sax da ngay def ni dara metti wu ko ngir gëm gum gëm yàlla ak nangu dogalal yàlla subhanahu wa taala Nawaara ne ko nañ dem fa gaaña di daje te mooy Daarul Arqam ibnu Abil Arqam Saarata mi nga xamee ni du nelaw guddi du nelaw bëccëg ngir fexeel jullit ñi woowatina jaamam bi nee na ko yow yaa ko ñàkk bopp loo bëgg ci man doo ko mun a am mukk li fekk indiloo ma bopp addi yu fii dagg bopp bu indi boo ko defee rek ma goreel la jaamam la moo ko moom na ko waaw Zinniira moom nga xamee ni tamit mooy jinne ju mag ji ndax mu nga ca këram gi ñuy naan mu nga ca gannaaw kër Abu Bakrin waa ji na ko Zinniira mu nga ànd ak Xaalid mu nga ca mbooloom jullit ña kon gis nga kii amagul lu sedd xolam bu sañoon addi yu dee tey bu sañoon Zinniira dee
léegi nag nee na ko jàppal lii defal ma li ma la wax daggal ma bopp Adiyu indi Zinniira boo ko ci mënee boole yi tamit nga indil ma ko te mooy Nawaara jullit ñaa nga tëju di waxtaan Xaalid ibnu Saïd nee na yow miy dikk waay ndax gis nga yonent bi ndax daje nga ak moom jóge na Taïf yéen ñiy dox ko dikk ndax gis ngeen ko ndax jullee ngeen ak yonent bi ndax yonent bi dégg nañ ne ba mu jógee Taïf julli na ci benn xur bu ñuy tuddee Waadi Naxla te foofa nag waxoon nañ ko ci suñu film bi weesu foofa la yonent bi doon julli jinne yi ñëw nekk ca ginnaawam di julli te yonent bi yëgu leen ba yàlla subhanahu wa taala xamal ko Muhammad ne ko ay jinne ngi sa ginnaaw di julli gaa yi di laaj ne ndax Muhammad yëg na ko wala yëgu ko ñu ne déedéet yàlla wàcce laaya xamal ko ko gis nga Musab ibnu Umayr nee na waaw ndax yàlla wàcce na ci laaya ban laaya la Xaalid da nga koy jàng falamma hadaruhu qaalu ansitu فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم صدق الله العظيم kooku mu nga nekk ci suratul Ahqaaf ci laaya ñaar fukk ak juróom-ñeent ak fanweer yàlla xamal fa yonent Yàlla Muhammad na ko jinne yaa ngi sa ginnaaw di la déglu ba ñu teewee déglu nañu ba mu Muhammad jullee jàng alquran ba noppi jinne ya daal di ne lii ñu dégg tey gëj nañ koo dégg ca jamono yonent Yàlla Muusa kon nag nañ leen dellu ñun jinne yi ci suñu nit waar leen ñu leen di waar nag ci li ñu dégg ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam keroog jinne yooyu gëm nañu waaye waa ji mu ngay laaj Xaalid ne ko waaw bii nga xamee ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàng na loolu dama dégg ci biir laaye bi nga jàng nga tudd Moussa te tuddloo Isa ndax Isa dafa amul woon téere mu ne ko aha kañ bu déggee yàlla wax Moussa téere bi mu indi woon téere boobu ay loi la te lim Isa indi téere ba ay loi nekku ca waaye waaraate defar nit defar jikko ja moo ca nekk kon nag la Moussa doon wax ak la Isa doon wax benn la kon nag moo tax yàlla tudd téere Moussa rek loolu nag moom la waa ji doon laaj ñu waxtaan ba tey ci mbirum jinne yooyu bi ñuy waxtaan ci mbiru jinne yi am ñu dugg si waaye dégg ngeen ni Musab ibnu Umayr dëgëral na ni jinne ya déglu nañu loolu kon nag mu ngi jàng la yàlla wàcce ci looye alquran ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada sadaqallahu alazim muy suratul jinni di 72e mu saar ci alquran yàlla nee na yow Muhammad waxal ni jinne yi ñëw nañu déglu alquran bañ ko déggee yéemu nañu alquran jooju nga xam ne day yóbbu nit ci lu baax jinne na ñun dootuñu bokkaale ak yàlla ba mukk léegi nag kuy wax mbirum jinne bu Nawaara dikkee te doon jëfandikoo mbirum njabar di nga ko laaj mbirum jinne yooyu lu mu dem looloo tax ñu ne Nawaara yow mi daan jàngale mbirum jinne démb booba tuubagoo waaw tey nga ñoo wax ci mbirum jinne nu mu dem ah soxna si di xaritu Nawaara ne bu leen waxati Zinniira de leen ko wooyee Nawaara Zinniira la tuddoon ba bu nekkee njabarkat léegi Nawaara la tudd ah Musab ibnu Umayr ne ko waaw yow luy sa xalaat ci mbirum jinne comme que yow yaa doon njabarkat démb Nawaara ne ba ma tàmbalee jàng alquran ba léegi mbirum jinne waxatuma ci dara waaye nag li ma leen di xamal mbirum jinne day daan nañ ci muslu ñun daan nañ ci faj suñuy aajo di ko jëfandikoo Fatimata bi nga xamee ni nag moom jullit la moom it tey xarit Nawaara nee na ñu ngi sant yàlla mi ñuy soril mbirum jinne di sant yàlla mi nga xam ni moo ñu soril mbirum jinne waaye li wér te wóor moo di ne ñun nit duñu gis jinne waaye jinne dañuy gis ndax jinne ci njabootu iblis la ñu bokk te alxuraan nee na iblis ak njabootam dina leen gis te yéen du ngeen leen gis ah waa ji laaj na war a ne ko waaw ndax yàlla dafa yónni Muhammad ci jinne yi na war a ne jinne day lu ci mënta am rek lu nit xam-xam na ko lu nit dégg na ko am nañ ci ay jullit ci jinne yi am nañ ci ay yéefar ah waaje ne ko wóoral ñu ndax rek yàlla yónni na Muhammad ci jinne yi mu ne ko yàlla yónni na Muhammad ci jinne ak nit ni jullit ñi amee ay jullit yu gëm ak ñu weddi noonu la amee ci jinne yi ndax alxuraan ne wax na loolu wa inna minna salihun am nañu gëm am nañu weddi
وأنا منا الصالحون mu ومنا nga kon mu nga ca دون ذلك saaru suratul jin كنا طرائق قددا nawaara ne jinne yi dañu am ay yoon waaye jinne yi tamit dañu am ay xeet ñi gëm ñi weddi gaa yi ñu ne ko yow nawaara mi xam jinne ndax jinne dina xam lu ñëwagul ci ñuy defar pettaaw ak ñiy seetlu وكان قد مات متكئا على عصاه kii di Saïd di leen nettali nag mbirum jinne ak xam ëllëg ne leen alquran nettali nañu mbirum Suleymaan ak deewu Suleymaan te ku xam ni Suleymaan dee nga xam ni jinne xamul ëllëg ndax yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ne falamma xarra tabayyanat aljinn an law kaanu yaalamuuna alxayba ma labisu fi alazabi almuhin jinne bu xamoon lu ñëwagul Suleymaan du leen teg ay nattu te Suleymaan dee na ba am ñetti fan taxaw ñuy liggéey guddi di liggéey bëccëg yàlla ne bu ñu xamoon ni Suleymaan dee na kon ñu ne pëccët daw ñàkk koo xama tax ñu nekk ci mbugal ma ba Suleymaan daanoo ta max lekk yatam wa moo tax loola feeñal na ni jinne xamul lu ñëwagul ah gaa ñi daal di ne ko ni waaw kon jinne yi ni ñuy xamale njabarkat yi Nawaara daal di ne man njabarkat laa woon lu ma leen wax war leen ko xam jinne yi daan nañu dem ba kaw asamaan di for ci malaaka yi ay kaddu waaye nag téeméeri wax waaye benn kaddu bu jinne for ci malaaka bu ñëwee soow la daf koy njar rax ko jox la njar nga def ni soow nga naan maanaam benn dëgg dana jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent lu dul dëgg jaxase ko boo ko seetloo mu ne la ëllëg nangam gannaaw ëllëg nangam te la ca nekk dara du ci dëgg mu ne nag li koy dëggal mooy lii Mus'ab di jàng inna lamasna samaa loolu mooy wane ni jinne am na lu ñu xam waaye tuuti la ñu xam ñu dem nag Makka Ummu Jamila ngoog jabaru Abu Lahab gis nañu Ummu Hani bii nag doomu Abu Talib la kon nag doomu baay yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ndax Abu Talib لتنظري أحدث ngeen محمد taxawaayam ci أحدا yonent bi alayhi salaatu wasalaam بحديثه nee nañ ko yow Ummu Hani foo jëm mu ne leen jàkka ji laa jëm déglu ci yonent bi ألم تبعثي إلى بني Abu Lahab ne ko moom ak Ummu Jamil ne ko yow dégg naa ñu ne kat xew-xew bu rëy am na mbokk yi nag ñu ngi leen di ñaan ngeen topp mbir yu yu bees yi mbir yu doy waar la dégg nañu ñu ne Muhammad dafa dem baytil maqdis wala baytil muqaddas jóge na fi ci réew mi dem Jérusalem te diggante bi ay junni kilomètre la doxu weer la dem doxu weer dellu si Ummu Hani ne leen man day Abbas moo ma ko nettali jotaguma déglu yonent bi ndax fa laa jëmoon gaa ñi dal na ko ni yow bu fekkee kër gi nga fanaan fa la Muhammad fanaan yow di nga ci xam dara wër nga ko wér na ni yow loola am na mu ne leen wér na gaa ñi reetaan ba xaqataay ne ko Muhammad rañaan na waaw ndax rañaan ak yéeg duñu benn rañaan gi mooy jóge Makka dem baytul muqaddas waaye jóge baytul muqaddas dem ci boromam mooy yéeg gi gaa ñi ne ko yow yaa wax ni loolu am na mu ne waaw waaw ñu koy ree mu ne leen sama baay tax Abbas moo ma ko nettali kon nag danaa ko gëm Ummu Jamil daal dina ko ni bu leen ñu jommal te dëkk nit ñi yeewook nit ñi na dem nga baytil muqaddas rañaan nga dem sa borom ku ma sa gis loolu Ummu Hani ne leen li ci am daal moo di yonent bi tëdd naak ñun waaye bi fajar laata jot moo julli ñu ànd ak moom julli kon nag bu fekkee ni nee na dem na loola man nettali laa ci am te Abbas moo ko nettali ويلك يا بني أتصلين بصلاتي waa ji daal dina ko nii di ngeen julli yéen لستما على دين أبي طالب yow xanaa da ngaa dof yow Ummu Hani xanaa toppaloo diine yi Abu Talib seeni baay ak seeni maam da ngeen am geneen julli gu ngeen di julli gis ngeen Ummu Jamil mu ngay xasati yonent bi wax ju ñaaw junjul nettali mu ne ko waaw yow nettali ma sa waa ji sa mbokk mi ci ne rañaan na waaye may ñu ci tuuti ñun kat yëf yi def ñoo defi reetaan Ummu Hani ne leen mbir mi ni ma ko jote ni ma ko déggee laa leen ko nettali bu ngeen amee lu ngeen ci bëgg wóoral dem leen fa yonent bi toog dem leen ca mag ña ñu nettali leen Ummu Hani nee na man day biñ ma nettalee ne ma Muhammad rañaan na dama dem ba ci Muhammad ne ko lii bu dee dëgg ak bu dul dëgg
du xaj ci boppum nit rawante nag yéefar yi kon nag bul ko nettali kenn bul ko nettali benn nit ne rañaan nga ndax say noonu dañoo bari loolu la Ummu Hani wax Umu Jamil nee na lii nag bu xasee ba am ba noppi nag mu bëgg a dofloo nit ñi naan leen rañaan naa dem naa ñu seetaan mbir mi nag su muy mujj kii di Khalid ibn Saïd jullit ñi jot nañu xabaar bi ne yonent bi rañaan na ci boromam ci moyen de 3 heures de temps dellu si na ñoom day nee na ñu gëm nañu ko tey tamit nuyoo bi nga yonent bi indi jële ca boromam jële ko ca sidratul muntaha kooku day ñun kontaan nañu ci kéemtaan ak kawteef bi yàlla defal Muhammad gaañe nee na Makka day bu ñu yëgee xabaar bi ku gëmul woon àllub nen ci nga daan wan ne ko jant baa nga ne mu nga gëmuma ko boo ko ne jant baa ngi ci kaw niir yi dana gën a weddi léegi nag ñoom seen biir ñu ngay waxtaan lan mooy rañaan lan mooy yéeg إن السفر إلى بيت المقدس شهر في الذهاب وشهر في الإياب kii nee na bu fekkee rañaan mooy jóge Makka dem baytul muqaddas maa ngi leen di xamal ni weer day la ko fas yu gaaw yu daan daw ak gëléem yu gaaw yu daan daw kon nag bu ko yonent bi defee ci ñetti waxtu loolu day am na luñ ciy laaj moo di ne ku amal mbir bi bu ko yàlla amalee xel moom na noppali yàlla rek moo am kàttanu def beneen saxaaba yi daal di ne yàlla subhanahu wa taala mooy def lu ko neex waaye ci biir mbooloo mi borom xel mu rëy ma te muy addi xam ngeen ni mbir mi dana doy waar addi yu na ne waaw rañaan nu mu mën a amee Xaalid ne ko yàllaay def lu ko neex rañaanal jaam ci 1 minute yóbbu ko ca asamaani juróom-ñaareel bu jógee ci yàlla lu mën a am la ndax yàlla yafalu ma yasha ليس مثل شيء من دواب الأرض ndax nee na وصحبه جبريل عليه السلام Jibril ak alburaax mi jël ci yonent bi alburaax du mala mu niroog suñuy mala waaye tamit kawoo yonent yàlla Muhammad jëmale ko ca kaw fa ko neexee kattanam kenn mënu koo nat Xaalid jóg na ki daan jaamu xelam le rationaliste dina am lu ko jaaxal ثم صعد إلى السماء mi ngi déglu de معراج دين waaye Xaalid nee na yonent bi yéeg na kaw asamaan daje naag mbokki yonentam ya jiite na leen baytil muqaddas فطاف بالسماء dem na ba ci sidratul muntaha gis na kéemtaan yu ko borom ba woon gis na Jibril ca meloomam yàlla jox na ko julli foofa lii day la yonent bi jële ci boromam ñun gëm nañu ko على الصورة التي خلقه الله عليها mu ne gis na Jibril ca na ko yàlla binde muy kéemtaan فرض الله على محمد yàlla xamal ko julli 5 صلوات julli juróoma في اليوم ngoog والليلة foofu la ko yàlla joxe yoon ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ويلكم adi yu nee na bu leen ma toppaloo jullit laa ni yéen waaye gëmloo leen ma lu mën a gëm lii kat mënuma koo gëm yonent bi dem na Jérusalem dem na ci boromam dellu si na ci moins de 3 heures de temps bu leen ma doxloo على الله ورسوله Xaalid ne ko حتى الآن boo bëggee xam lu ci leer boo demee ci yonent bi mu ngi koy wax nit ña dem fa fekke ko waaye bala ngay dem ma xamal la ni mbir mu yàlla di dogal bu ko xel dee natt juum na yàlla ay mbiram ku ko seetlu ci lu bare bare bari ci nga xam ni gëm rek ko attan waaye am na kéemtaan yoo xam ne xel attanu Xaalid nee na gëmal mu ne déedéet gëmuma loolu addi yu jaaxleen addi yu bu dof la jigéen ñaa ngay waxtaan waaye na war a seen na addi كما يقولون nee na ko addi yu lan la تكلم النبي بهذا الكلام addi yu ne الذي تضج Muhammad به مكة addi yu jullit akkan la waaye tey jii am na lu ko jaaxal كما كان من أمر nee na Muhammad nee na rañaan na na war a nekk بقليل kaay ma وجاء nettali بمثل la حالك tuuti هذا lu xajul ci xel bul ko ci xajal xajal ko ci ngëm gis nga Aboubacar يا أبا بكر moo ñuy jiitu ci lislaam أمر صاحبك قبل اليوم tey tamit ba mbir ma ñëwee dafa gëm waaye Abu Jahlin ma ko nettali mbir mi ne ko sa waaja wax na njaaxum tey Aboubacar dafa ni ko بين ظهرانينا بمكة koo xam ne ay kaddu rek moo daan jóge asamaan ñëw ñu jox ko kaddu mu wax ma gëm tey jii bu demalee boppam fa ñuy jëlee kaddu ya danaa ko gën a gëm ku daan gëm ci waxu kese bu jëf ñëwee danaa gëm Aboubacar noonu la gëmee Nawaara dal di ne لئن كان ngëm قد قاله foofa lay tàmbalee ci Aboubacrin radiyallahu anhu te itam gëm dëgg-dëgg moo di nga gëm loo gisul rawante naag bu jógee ci yàlla ndax loolu mooy kawte mu ne ko nag li yàlla di dogal tey kattan jigéen ñooy wax ba tey xool leen jigéen ñi ak seen ngëm li yàlla dogal tey kattan leeru xel yenn saa yi du ko gëm
waaye leeru ngëm moo koy gëm. إلغاء للعقل. Adi yu nee na man nag lu dàqoo ak xel man duma ko gaaw a gëm. daa ñu ne ko ndax da nga bëgg a dàqal yàlla kattanam wala da ngaa bëgg a weddi ne yonent bi rañaanul waxal. إني لا أسمع عجبا. nee na dégg naa kéemaan tey. أبي بكر حسبتك تقول مقالته وهو أعقل الناس gaa ñi daal di ne ko ni soxna yi nag فيقولون dama def ni woon ngëm تصدق أنه dafa jaxasoog sa xol إلى بيت المقدس الليلة ba buñ la ne gàddaay na moom yonent bi wala rañaan na bokk ngeen baal ñu jógee Makka dem baytul muqaddas sa ngëm a ko war a dégg waaye sa xel waru ko dégg. أليس إيماني بأنه رسول الله mu ne ko ku gëm ne Muhammad alayhi salaatu wa salaam yonent la gëm ni alquran wàcc na ci xolu Muhammad من خبر waaw السماء في ku xas ba gëm loolu naka ngay mën a weddee أليس وحي buur الله bi من woo na فوق ko سبع kattanal ko te سماوات borom kattan moo إلى ko woo قلب محمد jëmee ko fa ko neex kooku noo ko mën a أبعد weddee مما بين المسجد الحرام kooku mooy li am والمسجد الأقصى jëlee ko ci masjidul haram yóbbu masjidul aqsa ca Jérusalem. Adiyu le rationaliste nee na rañaan fu nit ñi di dox weer aller weer retour nga dem fa ci trois heures de temps. Adiyu dofati na ku jaamu sa xel sonn wolof nee na kuy nëbbanteeg sam xel foo làqute la. di topp mbeddi màkk rek di dox jaaxle xabaar bi ñëpp a ngi koy waxtaane yéefar ak jullit ñi gëm nañu yéefar yi nee nañu mënul nekk mbir maa ngoog. قد رأيتك تطيل الحديث Abul معه يا ضياء. Jahli na ngoog فما mi ngi gis Adiyu di waxaale إني ما waxaale نزعت soxlaam. عنه جواري. kii nag di muta am lay waxal nee na ko waaye dégg nga xabaar bi xew dégg nañu ne kat Muhammad nee na ما حدثكم dafa dem ca boromam waxuma sax dem ca boromam waaye dem na Jérusalem Muhammad daf ñuy fonto. نحن نضرب waa ji daal di ne ko ni إلى mu taam بيت ne ko المقدس شهرا. xaw ma ku muy fontoo waaye man mii ci laa sama xel mu sell mi ñëw di ma gëm loolu ma mënul gëm giñ naa ko ci yàlla ji ñu naan Laata ak Uzza duñu ko gëm ba mukk. dégg nañu ñu ne Aboubacar sax gëm na ndax Aboubacar gëm gi mu gëm na yonent bi rañaan na yonent bi yéeg na bi mu gisee nit ñi bañ a gëm loola Aboubacar da daan jooy daan wax ni wallahi innahu la sadiq ak a wax dëgg. waaye sama waajee ko wax dëgg ku gëmul gëm naa ku gëm naa waxtaan wi nag la gaa ñi di nettali Adi yi mu ram وإني لا أعلم أنه صادق. mi ngi taxaw di déglu gaa ñi di wax naan man daal yéemu naa ci Muhammad daal ca dëgg-dëgg mi ngi bëgg a jommal léegi nag kuy wax mbirum suuf gëmuñu la ngay wax mbirum kaw. فيقول له محمد ah وإنك يا أبا بكر لصديق. فقل nee na man li ma gën a jaaxal waxuma sax Muhammad mu ne rañaan na waaye Aboubacar mi ma gëm moo ma jaaxal man yëfar bi loolu lay wax te Muhammad mu ngay naan Aboubacar innaka la siddiqun keroog la ñu tuddee Aboubacar la siddiq ngir gëm gu dëggu ga gëm gu gaaw ga ndax moom dafa am nuurul iman xeluk ngëm. أراك تركت أصحاب محمد وجئت تنحاز ñu إلينا. ngay waxtaan Adiyu ngi yor nopp ci mbir mi ndax mënees na ko gëm ñu teg ci xel naan déedéet kenn waru koo gëm Muhammad daf ñuy jaaxal daf ñuy jommal. Adiyu ngi wax ak xelam mu ngay xalaat dégg na waxu ñu ne am na dégg na waxu ñu ne amul léegi nag moom fu mu féeti lank na ci xel mi. waaye nit ñi nee nañu ko kat Adiyu day léegi nag mu ngi waaj a ñëw ci yéefar yi ndax moom li Muhammad indi bañ na ko Nawaara لقد ظلت moom قريش yërëm na ko ndeysaan. رسول الله عن نصراه وهو يجيب léegi nag mbooloo jullit ñi toog nañu di wax mbirum rañaan mi nee na waa Xuraysin وما أدري ñu ndey gëm nañu waaye waa Xuraysin ñu ngi dofloo seen bopp ku nekk dugg nañu fa dem nañ ci Aboubacar di ko laaj waaye nag am na loo xam ni yonent bi wax na leen ko te loola waroon na leen gëmloo rañaan gi
ñëw nañ ba ci yonent bi ne ko nee nga dem nga Jérusalem mu ne leen waaw ñu ne ko ñun nag suñu caravane yi ñu am jëgg yi jóge Makka li ilaa fi Qurayshin ilaa fi rekate sita te ñu waxoon leen ko dañuy jóge Makka di dem ba Jérusalem commerçant la ñu weer la ñuy def ci yoon wi weer la ñuy def ci yoon wi aller weer la ñuy def ci yoon wi ñibbisi léegi nag melal ñu comme que mosoo dem Jérusalem nga melal ñu ko ah gaañaa ngi nettali loolu yéefari doon laaj Muhammad alayhi salaatu wasalaam nettali leen ba nettali leen lu ñu laaj nee na leen seen jëgg ja demoon ca ñetti weer yee paas ñi ngi waaj a ñëw te kat ñu ngi ci yoon bi ñu nga bërëb sànga te nag waxtu wañ daan dugg si Makka ah ren duñu ko yegg see Makka ndax ñaari gawar la bii seen gëléem réer na ñii ci seen bopp am nañu soxla su leen gàllankoo loolu la soxna yi di netti bi yonent bi nettalee loolu le ñu ne nañ toog xaar bokk ma naar a ngi naar yaa ngi ñu teg ci ay fan gaaña demoon te bi xabaar bi di xew ci Makka yëguñu ko bi ñu ñëwee yéefar yi dogala leen ne leen da ngeen amoon gëléem gu réer ñu ne waaw waaw moo ñu bàyyi woon ci àll bi ñu ne leen waaw dafa amoon place bu ngeen toogoon di fa noppaliku ñu ne moo ñu bàyyi woon ci àll bi ñu ne leen yéen yan mbubb ngeen soloon ca jamono boobale yonent bi kon nag wax na dëgg loolu la Musab ibnu Umayr di netti الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم loolu nekk ci suratul Isra yàlla di xamal jaam yi ne leen man yàlla maa organisé sama programme du programme nit maa woo yonent bi xàll yoonu suuf xàll yoonu asamaan taxañ suuf taxañ asamaan kon mbirum gaaw naag gaawul dootul mbirum nit sama mbir la man yàlla loolu nag ما ضل صاحبكم وما غوى moom la Musab di ne وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم loolu di suratu najmi di saaru 53e saar ci alquran yàlla giññaa ci biddéew dem fàq na seen waa jooju ànd ak yéen di Muhammad lu mu wax dëgg la te itam du wax ci bànneexu bakkanam buur bee ko woo yóbbu ko ci kattanam moom yàlla mu dem ba ci gox yu kawe ya jege boroomam ba mel ni xala ak xoccam jële fa sa boroomam loo xam ne yàllaa ko ko xamal kon gis na moom yonent bi la mu gis tey kiimaani yàlla te itam jege na pays yu màgg ya loolu la Musab ibnu Umayr wax muy alquran léegi nag nit ñi daal di ne waaw lii bu fekkee ni am na ñun ñu gëm ko yéefar yi luñ ciy weddi ñaareel bi moo di ne yàlla subhanahu wa taala won na yoon ci yàlla Muhammad àjjana ca rañaanam won na ko safara won na ko mbugal mi mu dencal yéefar yi ñu tudde ko zaquum ah bi yonent bi waxee loolu Abu Jahlin jóg ne ko yow yonent bi luy zaquum zaquum nga ni mooy li yàlla dencal waa safara xam nga luy zaquum Abu Jahlin ne mu ngi nii génne tàndarma ak dax bu ñu woyal ne ko zaquum te ngi nii yàlla subhanahu wa taala wàcce laaj ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا صدق الله العظيم Musab ibnu Umayr nee na alquran ngoog yàlla nee na dinaa wàcc ay mbir ci alquran ngir xëbal ci yéefar yi ngir ñu tuub waaye dañuy gën a sànku kon Abu Jahlin sànku subhana alladi asra bi ruuxi abdi ah jigéen ñi ne waaw góor ñi ubbi leen suñu xel yàlla bi muy rañaanal yonent bi ruu gi rek a dem wala yaram bi لا أخبر الله عنها
Amir ibnu Saïd ne ko bu doon ruu rek ay rañaan kon ñun ñëpp dañuy rañaan ndax ku tëdd guddi mën ngaa gént Makka mën ngaa gént fu nekk te wax na dëgg ku nekk sa ruu tukki na donte mosoo dugg avion kon bu yàlla dee wax rañaan te kéemtaan nekk ci yaram wa ak ruuga moom la yàlla yóbbu subhanahu wa taala. wallahi law kaana xabaru al-israa wal mi'raaj ru'ya manaam ma qallala dhalika min imaani bi sidqiha. kii di ku ragal yàlla nee na man day wóor na ma ni bu yonent bi rañaanoon ci ruwam kese sax man danaa ko gëm bu doon yaram kese te ruu amu ci danaa ko gëm waxatuma laa bi mu dee ñaar ñi. Musab ibnu Umayr ne fàttaliku leen waxu yàlla ci mu ne gis na moom yonent bi te raful xol ba jot na te pët-pëtiwul kon xol ak gis ci yaram rek lay nekk kon nag bi abdihi doy na kéemaan ci ne yaram wala. ñu ne nag gannaaw bu waxtaan woo tasee ana Nawaara ñu ne Nawaara day dafa toppi addi yi muy bëgg a jommi mi bëgg a jaaxle mu bëgg a génn ci lislaam ngir mbirum rañaan nee na xel mi la ko teg foofa de la dem kon nag Nawaara moom it seeti na addi ndeysaan nee na ñun metti nañu loolu ñu gis Nawaara mu am njàqare di wër addi yu Nawaara borom ngëm la te addi yu moom weddi na Xaalid ibnu Saïd dal di ne kon nag mbir yee nañ ko bàyyi foofu ku gëm gëm na ku weddi weddi na Nawaara ngay wër kan lay wër moom Nawaara wa madda al-aliyyu al-azim yadan Nawaara fi mu toog mi ngi dégg mbooloo dégg fa baat buy waxtaan am na ku toog di waxtaan naan yàlla mu kawe mi moo indil ndimbalam sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam woo ko ci dënd yi kawee mu dajeeg Adama dajeeg yonent yëpp Nawaara daal di daw di déglu ci waaraate ba waaye baatu waaraate bi ngay dégg kii waaraata ngi naan yàlla subhanahu wa taala wan na Muhammad kéemtaan yoo xam ni bu wàccee wan ko xeetam ba ñu moytandiku gis na ay nit ñoo xam ni seen loxo xeera ci nekk ñu koy sànni ci seen i biiri gémmiñ muy génn ci seen suuf yonent bi laaj Jibril ne ko ñii ñan la mu ne ko mooy ñiy lekk alalu ji yonent bi yàlla wan na ko ca kaw asamaan ay nit yoo xam ni seen biir dafa rëy ñuy jël seen biir yi mel ni lu koy wàjj ci taal te ñoom duñu daw yonent bi alayhi salaatu salaam ne Jibril ñii ñan la mu ne ko lekkkatu riba yi moom la waa ji di nettali mu ne ko gis na fa ay nit ñoo xam ni dañu am ñaari yàpp yu ñu leen tegal yàpp wu ñor kii nag du addi waaye Nawaara dafay jeeñeer bu ëy ak a neexoon mu nekk addi mu ne gis nañ fa ay nit ñoo xam ni yàpp wu ñor te neex ak yàpp wu nëb lañ leen tegal ñu bàyyi fa yàpp wu ñor wa di lekk bu nëb bi mu ne ko mooy ñi nga xamee ni dañuy bàyyi li leen yàlla daganal dem ci lu yàlla araamal lu mu mënta doon lu naq di yàlla rek la ñuy def mu ne ko gisoon naa fa yi tamit jigéen ñoo xam ne dañ leen a wékk ak seeni ween yonent bi laaj Jibril ne ko ñan la mu ne ko ñii moo di ñuy dugal ci seen biir kër loo xam ni yàlla bëggul ku ko fa dugal ak lu mu mënta doon loolu nag moom la waaraatekat bi di waaraate Nawaara mi xool nag gis waaraatekat bi dafa jeey ñeer addi yu ne ak a neexoon waa ji ngëmam gi ak mbaaxam gi nekk addi yu te kii nag du addi waaye moom bëti Nawaara ndax boo amee sa waay bëgg ko lu baax loo gis da nga ko koy yéene te tamit boo amee sa waay bëgg ko koo gis sa kanam boo sañoon tey kanamam ngay gis foofale loo tax kii di waaraate di nettali li nga xam ne moom la ñu gisee هؤلاء الذين يتركون ما أحل الله من النساء mu ngi nettali la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ci rañaanam wax xeetu nit yoo xam ni cik melokaan yàlla dafa woon Muhammad loo xam ni lu tiit lu bon la lu ñaaw la ngir yonent bi bu wàccee ëllëg jóge ci rañaan ba jóge ci yëgg ñëw xamal ko xeetam ba ñu daw ko ngir ëllëg ñu dem àjjana loolu la nag waaraatekat bi di wax. mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda